Sénégal daal am na ñoo xamante ne si Ousmane Sonko dañuy politiquer ñii dañuy yeewu di ko saaga seeni affaire baax pour bëgg a buzz pour ñu leen di bàyyi xel ñeneen ñi dañuy taxaw naan fenkat la maanaam duñu sax campagne Sonko si turu Sonko daal la ñuy campagne bu ñuy toogee suba ba ngoon ay waay ngir yàlla ak yonent bi dama bëgg ngeen wax seeni programme loolu moo si ëpp solo sénégalais bu ko defee ñu tànn mais ngeen topp benn nit di attardé wu si moom suba ak ngoon guddi ak bëccëg Sonko daal vraiment man daal ay mbiram mu ngi may commencé dépassé mais am na si ñoo xamante ni amuñu idée billaahi bu xaste jeexee ak wax lu bon ñu bàyyi politique te nguur gu ñëw nag dinañ fexe ba bokk ci dinañ mos loolu nag mooy jeex loolu day jeex te mu ngi xeeñ fii ku fi liggéey ñu tabb la ku fi liggéey ñu teg la à côté xool sax morom loolu mooy wax ji sénégalais léegi dañu yeewu kenn mënatuñu divertir wala 2 jours avant les élections nga gis ku nekk fii naan violé na d'accord képp ku violé nañ la teg ci yoon loolu mooy dëgg diw violé na bëgguñu déconcentré kenn duñu déconcentré législative yi moo ñu ëppal solo législative yi mooy avenir u Sénégal incha allah